Birama Ndiaye. Merci de nous recevoir chez vous. C'est l'heure du bulletin d'information que nous démarrons avec l'appui technique de Pape Abdoulaye Dieye. Hier, à Kaolack, la démolition de 140 maisons a été entamée. À l'origine, l'extension et l'élargissement de l'aérodrome de Kanda, dont les travaux sont en cours. La gendarmerie a sorti l'artillerie lourde pour veiller sur tout le périmètre communal de Kahone. Mamadou Camara. Ce jeudi, sur ordre du chef de l'exécutif régional de Kaolack, des engins, des pelles mécaniques et du matériel lourd ont été mobilisés pour procéder à la démolition de plus de 140 maisons qui se trouvent à quelques encablures de l'aérodrome de Kanda, dont le chantier est en cours. Très inquiets, ces chefs de ménage lancent un appel au chef de l'État. Je m'appelle Samandaou, j'étais en fonction comme inspecteur de police à Dakar. Nous sommes dans un état de droit. Nous voulons que le président Macky Sall sache que par exemple il y a des gens qui sont derrière lui, qui travaillent sur son dos. Ça c'est pas normal dans un état de droit, dans un état qui se dit état de droit. On ne peut pas expulser des gens comme ça, par exemple Manu Militari, avec une sommation de 24 heures sans délai. Donc combien de familles seront impactées? 100 et quelques familles. Hier il nous a dit le préfet qu'on a eu ce qu'on voulait. Il va y avoir le directeur de l'urbanisme a dit qu'il y aura une deuxième vague. Donc c'est pas encore terminé. Mais ce matin, à notre grande surprise, 3 pelotons de gendarmerie sont passés par là avec armes au poing, armes au maintien d'ordre. Et en même temps, par exemple, sur la route nationale, ils sont là-bas avec le préfet. Ils ont commencé à démolir des maisons. Des maisons où des gens j'ai appelé un menuisier pour démonter mes portes et attendre où les mettre et savoir par exemple passer la nuit à la Belle Étoile. Chef de l'État l'appelle quand je lui lance et je lance à Marème Faye Sall, aux bonnes volontés, aux chefs religieux. C'est de nous venir en aide. C'est de nous venir en aide. Moi, à l'heure où je vous parle, j'ai pris ma retraite. Mais où est-ce que je vais? J'ai montré hier au préfet mon portable. La somme qu'on me prend dans le prêt que j'ai effectué pour acheter cette maison, on me coupe ça jusqu'à présent dans ma pension. Peut-être je peux retourner à ma maison paternelle, à Kaolack, parce que nous tous qui habitons ici, par exemple, nous sommes venus construire parce qu'on a pris notre retraite et tout ça. Nous allons vers une seconde vague, on ne le souhaite pas. On va mourir dans les rues. Il y a le froid qui approche, les intempéries. Il faudrait que les autorités se raison garder quand même. Rassembler des gens dans un forum et dire le contraire après le lendemain, c'est pas de l'administration. C'est pas sérieux, c'est pas honnête. Moi, je ne peux pas avoir de solution. Rester au dehors ici devant chez moi, dans la surprise. Je suis actuellement dans les mois, dans la surprise. Ces opérations de démolition se déroulent sous haute surveillance des forces de l'ordre avec la présence des hommes en bleu qui n'ont pas lésiné sur les moyens pour veiller au grain. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM. Mamadou Camara et puis le chef de l'exécutif régional de Kaolack confirme que la procédure administrative de démolition n'est pas viciée parce que ces terrains sont des titres fonciers appartenant à l'État. Alioune Badara Mbengue s'est prononcé dans nos éditions précédentes. Et puis colère des artisans, sculpteurs et marchands d'objets d'art du centre artisanal de Mbour, plus connu sous le nom de Pak Laoubé, impacté par la pandémie de Covid-19. Ces acteurs touristiques se disent abonnés et oubliés par les autorités. Alors, à les en croire, ils n'ont pas vu l'aide des forces de Covid-19 destinées à ce secteur. Au nombre de 300 pères de famille et mères de famille, ils attendent toujours le soutien de l'État. Moustapha Sall. Ils sont nombreux à fermer boutique. Ce sont les artisans, sculpteurs et vendeurs d'objets d'art du centre culturel communément appelé Marché Laoubé de Mbour. Face à la presse, ces artisans impactés par la pandémie du coronavirus ont interpellé les autorités. Mohamed Diko porte leur parole. Bon, ce qui nous réunit, c'est qu'on se sent un peu oublié par nos autorités. Même on fait partie des artisans et on fait partie des gens qui font développer l'artisanat ici dans la localité de Mbour. Donc depuis le début des pandémies, on voit qu'on se sent vraiment abandonné. Si vous voyez chez Marché, vous voyez tout est carrément fermé. Il y a plus de 160 quantités qui sont fermées et franchement, le Covid nous a beaucoup touchés. Si tu vois, depuis le début des pandémies, beaucoup de gens sont obligés de laisser le travail et chercher quelque chose d'autre à faire. Il y a plus de 160 cantines quand même. Vous voyez, on fait les sculptes à bois. Il y a des femmes aussi qui font du travail, ils vendent des trucs. Et moi, je fais les boîtes en cuir. Ils sont au nombre de 300 acteurs touristiques qui attendent toujours les fonds force Covid-19. On n'a rien réussi. On a fait des demandes, on nous a demandé en fait de nous inscrire dans plusieurs listes. On s'est inscrit, mais jusqu'à présent, on n'a pas eu des aides, quoi. Si vous voyez, c'est ici qui est le secteur où il y a plus de travailleurs en fait. Que si tu viens, tu vas voir les gens exposer leurs choses en même temps, les gens aussi qui les font. Donc la production vient d'ici. On veut que nos autorités vraiment gardent un œil sur nous. Seulement on croise les bras. Donc
Donc il n'y a vraiment rien à faire. Donc on attend vraiment qu'ils nous donnent des coups de main, qu'ils nous soutiennent, parce qu'il y a beaucoup de responsables et de chefs de famille qui sont là. Tu te réveilles le matin, tu viens, tu t'assois, tu fais quasiment rien du tout. Ça fait vraiment mal. Et si vous voyez l'image de ces jeunes qui rentrent dans les pirogues, ils font l'immigré clandestin, c'est parce qu'il n'y a rien à faire. Tu ne peux pas venir dans ces marchés, rester matin jusqu'au soir et rentrer à la maison sans rien amener pour la famille. Il y en a plusieurs qui ont pris la mer. Plusieurs. Il y en a même certains qui sont décédés là-bas. Ces artisans sculpteurs et vendeurs d'objets d'art du centre artisanal de Mbour menacent d'aller à la vitesse supérieure si les autorités étatiques tardent à s'apitoyer sur leur sort. Moustapha Sall, Mbour, Sud FM. Et puis, cérémonie d'hommage prévue pour la levée du corps de feu Pape Bouba Diop. C'est tout à l'heure à partir de 15h30 à l'aéroport international Blaise Diagne. Cette cérémonie sera présidée par le chef de l'État Macky Sall. Une occasion pour le président de la République de lever l'ancien joueur de l'équipe nationale au rang de chevalier de l'Ordre national du mérite avant son inhumation au cimetière de Jaslem de Rufisque. Merci de nous avoir prêté une oreille attentive. Le wolof s'apprécie. Birama Ndiaye. sant leen gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete ci xarala gi xibaar yi ñu dooree ko ci déguerpissement bi am foofee ca Kanda aérodrome bu Kanda nekk ca commune bu Kahone lu ëpp téeméer ak ñeent fukki kër lañ fa daal di génne loole nag ngir rek daal di yaatal bu baax a baax aérodrome bu fa daal di nekk. askan wa fa yeewoo nag rawatina ñi nga xamante ne lii li mel daal dina leen lal njàqare la ñu am ci fànn boobule Mamadou Camara. dëgg la Alpha lu la mu ne ma seebo ñu daanaka kër ak ma nit barke Sëñ Touba kër jàmbur di leen dégagé ni comme ku yor benn kuméelu mbali di dégagé dafa alxamis bi ay ndraan ay pelle mécanique ñoom ñoo ñëwoon nag ci wetu aérodrome bi nekk Kanda ci commune Kahone di daane kër yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk pour liggéey aérodrome bi gën a yaatu lu toll ci téeméer ak ñeent fukki kër lañ ne la ñu war a daane muy ay borom kër yoo xam ne yi jàq nañ lool ba tax na ñuy tàllal loxo njiitu réew mi pour mu àddu ci indi ci ndimbalam. Alpha Diop baa ngi dëkkoon man ñi njëkk a dëkkoon ci laa bokk ci les 142 parcelles ak ñi dëkk ci laa bokk li fi lañ dëkk pendant 15 ans dëkk ci dëkk bi donc ñu lance appel nag monsieur le président de la république maître Macky Sall donc li xew fii nii lu fi am rek xamal ni préfet ak gouverneur ñoom la parce que am nañ yaakaar kenn li yow yëgoo ko parce que mënoo xanaa ay xar sax boo leen génnee sax dañoo def fu ñu jëm ñiy fanaan ci kër plus de 25 personnes nekk ci famille nga bëgg see génnee 142 ci ñaari fan est-ce que loolu xel mën na ko nangu parce que mënuñoo xëy tey ne dañuy couper suñu ndox yi ci courant ñu jëm ci deuxième vague pandémie daana suñu bâtiment yi donc Macky Sall yow nañu lance appel ak madame Marème Faye Sall kilifa diine ak kilifa aada yi que lu fi xew bu fi amee ay mort mbala lu fi mën a xew muy kilifa diine yi muy responsable politique yi nekk fii ci Kaolack am ñoo xam ne yëguñu cas bi mais loolu la nit mënta comprendre lan moo ci xew lan moo ci lalu lan la man moom sama kër moom bu ñëwee may naa leen lépp yàlla moo ëpp doole Macky Sall mi nga xam ne moom moo jiite réew mi bu fekkee nangu na 142 yi ñi fi dëkk pendant 15 ans mu am fi ay ñoo xam ne ay maanaam retraité lañ jël prêt ci banque bi investir seen kër nekk ak seen njaboot pendant 10 ans ñu bëgg ko ñëw raser ci ñaari fan. waaye nee nañ ñu kër yëpp danañ ko daanee loolu nag mi ngi am ci teewaayu gendarme yi nga xam ne bari woon nañ fa lool bañ nag jafe-jafe am fa. ak seen njaboot nga leen di sànni ci mbedd mi. Kaolack Mamadou Camara Sud FM. Mamadou Camara ca booba jamono gouverneur bu Kaolack moom itam daal dina xamle ne amut benn jafe-jafe bi fa am ndaxte ñooñu ñëpp yëgal nañ lool ne dinañ fa génne. niki weeru juin gële ñu génn te itam lu rax ci dolli foofu ñu nekk nag nguur moo ko daal di moom Aline Badara Mbeng teewlu ngeen ko ci suñu xibaar yi ñu weesu artisan sculpteur ak marchand objet d'art yu nekk foofee ca marché central bu Mbour ñu gën ko xamee ca pàkk Lawbe maire bu fipp la ñu def ci kilifa yi ndaxte nag gis nañ ne lu jëm ci wàllu ndimbal gi ñu doon yëkkati ci mbas mile gisuñ ci seen bopp amut itam benn kilifa bu ñëw daal di leen masawu noone lu toll ci ñetti téeméeri ay borom kër njàqare lañ fa daal di am ba tax rek ñu daal di yëkk seen kàddu niki démb ñu ànd ceeg Moustapha Sall. bari na ci ñoom ñi tëj seen i bitig ñi tëj seen i place ñii ñooy artisan yi nga xamante ne ñooy yett wala ñuy jaay li ñuy duppee objet d'art ci centre artisanal bi ñuy duppee marché Lawbe fii ci Mbour ñu jënoog way tas xabaar yi ñoom artisan yi daal bi mbas mi ñëwee fii ci réew mi ba léegi nee ñu sonn nañu lool seen i mbir dafa taxaw ñuy wax li ñuy dund di artu kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo yor réew mi Seynabou Sow moo yor seen kàddu
addu. depuis mbas mi amee ba léegi le 2 mars ñuy dégg ne autorité yaa ngi ci dëkk bi di séddale di jàppale ñi nga xamante ñoo nekk si dëkk bi te kenn duggul Pàkk Lawbe bi amul benn autorité bu nekk Mbour bu la mën ne dugg naa Pàkk Lawbe te même bu dul mbas mi Pàkk Lawbe yaakaar naa atelier bu toll nii ku ko yor ci Mbour 160 bitig bu nekk di am 3 personnes wala 4 di moins ñu fiy liggéey kon suñu demee ba mu toll fii képp ku nekk Mbour war ngaa ñëw dugal ci sa loxo dafa mel ni autorité yi Mbour gisuñu waa Pàkk Lawbe gis nañ koo xamante ni ñoom ñi ngi leen di defal ay aide di leen may doole di leen appuyer te waa Pàkk Lawbe bokkuñ. ñoom nag bari nañ lool war nañoo toll ci ñetti téeméer yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàll wi nekk tamit ay acteurs touristiques nee ñu li nga xamante ne mooy ndimbal gi nguur gi joxe ci jamonoy mbas mi ñoom ba léegi gisuñu ci dara donte bind nañ leen ba ñu sonn ci ay liste. lu ñuy laaj mooy suñu wàll rek ndax tey buñ nee artisan ki defar bois kay ku nekk xam na ne tourisme artisan ñoo ko yore ñoo xamante ni ñii bu dul dara du dara ku nekk xam na ne artisan tourisme moom artisan moo ko doxal kon suñu nekkee di liggéey bi ñuy liggéey am solo muy bant boo xamante ne tey mais bëgguñu Mbuur feeñ ndax dañoo yor bitigi hôtel bëgguñu tubaab bi ñëw jëndal boppam ci fabrique bi bind nañ ñu laaj nañ ñu suñuy carte d'identité laaj ñu suñuy numéro bi laaj ñu suñuy këyit buñ ñu laaj lépp yóbbu nañ ko mais gisuñu benn dañoo mujj naan ñu xaas bi jeex na ak bii di ñëwaat ci ngeen di bokk mais ba léegi ñun bokkaguñ ci dara. artisan yi nag nga xamante ne ñoom ñi ngi yëngu ci wàllu tourisme fii ci centre artisanal bu Mbour ci marché Lawbe ñoom nag nee ñu daal boo deful ndànk daañu yokk xar mi karaw yëngal comme ni ko ñëpp di defee bu fekkee kilifay nguur gi xooluñu leen seen jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund ba mbas mi ñëwee ba léegi. Moustapha Sall Mbour Sud FM. Moustapha Sall jaajëfal ko bàyyi ko foofee dem ci aéroport international bu Blaise Diagne foofee ci kanam tuuti ñoo ngi fay xaar néew kii di Pape Bouba Diop loolee nag di njiitu réew mi moom moo koy jiite ci levée du corps biñ fa fas yéene amal noonu itam président de la république dina ko tabb kii la di Pape Bouba Diop rang chevalier ordre national du mérite laata ñu koy jébal boromam ca janasa yu nekk ca HLM Rufisque mbokk yi fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi sant leen gërëm bu baax Papa Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi ci kanam tuuti bu juróom benn waxtu jotee ba teg fanweeri simili rédaction bi dina fa ñëwaat yaatal ko ci français ak ci wolof ci wàllu xibaar yi ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Oustaz Mbacké Sylla Oustaz Alioune Sall ñu woy ak yéen ci wàllu waxtaan